ak li ko wër ñi nekk ci dëkk bi ak ñi dëkke Taif ak fi mën a nekk ci àdduna bi maa ngi leen di nuyu di jaarale nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy sous-préfet ak maire dëkk bi bu dee ci wet gi nga xam ne ci lañu fi ñëwee nag nu ngi teg nuyoo bi ci yoxo yi Seydina Ousmane moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma di ko ñaan mu jotali ñu ko ci képp ku ci war a jot nuyoo yooyu nag mi ngi bàyyeekoo ci Serigne Abou Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo nu fi yabal boolenu ak lenn ci njaboot gi te ñu tudd lenn ci seeni tur xat-xati jamono rek ak waajtaay wu muy waajal bisu way juróom woowu moo gàllankoor li ëpp ci njaboot gi ba tax mënuñoo ñëw ak seen jëmmi bopp la ba ci jëmmam ji moom ci boppam cër bi toll na ko foo xam ne bu dul woon ak fi jamono toll moom ci boppam mooy ñëwal boppam muy lu sedd xolam loo xam ne delloo si waat na doonte demutoon démb ak barkaati démb ak daaw ak daawu jéeg ak daawaataati jéeg jëm kaw ndax ñi nga xam ne ñoo ko seqoon yaatu na lool macha allah yàlla dogal ko waaye buñ ca tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil xel dana dem ci lu bari ndax ñoom ñaar yàlla moo leen boole lam leen boole te ñëpp xam ko ku ci nekk def ca kem kàttanam ba suñu boroom ñëw ak coobareem doy na sëkk diggante boobu gannaaw bu ñu bokkee lañ bokk ci dogal suñu boroom ci xam guñ ko xamoon ak dox guñ ko doon dox taxoon na Serigne Mourou Moustapha jël ki nga xam ne moo ko Cheikh Mouhamadul Fadil ñoo bokk wenn wayjur wu góor ak bu jigéen di soxna Mariama Kunta tudde ko soxna Mariam mu mii bokk ak Serigne Mbacké Madina waaye it tax na it mu jël doomi soxna Mariama Kunta moomu ñu di ko wax soxna Mbenn Sill dénk ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ba yàlla feeñalee lam ca feeñal mu tuddee ko Cheikh Mahmoudul Fadal moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma waaye ñoom ñaar it ñoom la yàlla dogal ñu amoonoo ndigalul sanc fa wetu Touba béréb yoo xam ne yii bu jumaa ja noppee ñu di fa jóge di julli si ca jumaa ja loolu sax moo waral ca ndindi ca péncum ndindi ma ba fi mu toll nii jotaguñ faa defagun jumaa ndax sëriñ ba na ca dëkk ba sëñ Abo teg ko fa muy sëñ Abdul Fattah daf ne ndigal la sëñ Fallu amoon kat mooy waa ndindi di jóge ndindi di julli si ci jumaa ji kon bo li leen yàlla boole ci coobareem doxoon nañ ko doxin woo xam ne dëkk bii ñu nekk benn la ca firnde ya ndax at ma nga xamante ne moom la ñuy wax atim bali ndakaaru ya du sori 1939 Serigne Modou Moustapha ñëw na fii ci daaru minan gii ci wetu Taif mbooloo mu bari fekk ko fa mbooloo ma nag am na ca ñooñ xew-xew yi ndakaaru ya moo leen fa indi làqu si gañ doon làqu si fa moom te sëñ bi wax ko ci bayit yi léegi bokkoon na ca sabab sax
ndax am na ci ñoo xam ne ba ñu déggee lañ dégg fa Ndakaaru ba ñu sëggee for seeni dàll am na ci ñoo xam ne dañu ne xifeet rek nekk Mbàkke Bawol ñenn ñi ne xifeet di bëgg a romb jëm Gasaan ñu xamal leen ne kat Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi fuu ñu jàdd fa ku ci nekk nag ba muy jóge ca foofee lu mën a yor rek yor na ko wax nañ ne bokk na ci sabab yi tax Sëñ Modou Moustapha tudde Darul Minan bu fekkee fa ma jëlee wér na mook Taïf ñoo bokk mel na at bi mu ñëwee Taïf nag Cheikh Mamadou Fadal am ci moom yitte di ko siyaare ji la ko fekk fii mu xamal ko lim fi namm mu ne ko kon kat bee ba nguutal ko aw tur ginnaaw da ko doon wër si moom itam mu daal di def rek li waykat yi wax rek daal di jël ci turu wër googu rek turu dëkk bi yaa Taïfan yaxsha nawaiba dahrihi luz bil xalifati Moustapha fi Taïfi muy turu dëkk bi ni ko sëriñ bi waxee léegi kon day mel ne Taïf bu fekkonte ne jëmmi nit la bu waree dem daara Cheikh Mamadou Fadal moo ko ca war a yóbbu bu fekkonte ne jigéen la bu waree dem kër ku ko soxla te xam naa ne Taïf kenn du ko maye waaye bu doon laa wax doonu ko bu doon jigéen nit ku ko soxla ci Cheikh Mamadou Fadal ngay dem ndax moom la ko bàyyee kon loolu diggante bu rafet a rafet la boo xam ne suñu aboo nee na ñii def li delloosiwaat nañ loolee la ca dollikuwaat it moom suñu aboo digganteem ak Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma diggante la boo xam ne bëgg a jëfandikoo ci lam ñu suñu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma la jóge sëriñ aboo nee na daf koo bind ab bataaxal di am lum cay waxtaan ak moom ndax Serigne Cheikh ci ay jamonoom léeg-léeg nit ne tey jii Serigne Cheikh laa bëgg a seeti waaye suñ ko ubbilee ne kacc ci bunt bi ba mu jàkkaarloog moom li xelam di nekk mooy wàññi ko yàlla ko defaloon xëy ba ilaahi yàlla ko yàlla defaloon goo xam ne ku jàkkaarloog moom la nga fay wax da nga ko seetaat bu baax a baax moo tax ka ñëwoon ne ko bàyyi de moo la jox lii waaye dane bëggoon naa ñëw waaye day nekk ba màggal gu Makka sëriñ bi ne ko ku ne ko gii mooy gu ndaw gi mu ne ba mu ne rët mu rët ne bàyyi nee na mi ngi tuub yàlla defaloon na ko loolu sëriñ Abo nag nee na ba mu ko joxee bataaxal ba mu nekk ba nit ñi riggal mu teppi ko jàngal ko boppam xool ko xoolaat am na aw xooleen ci yar bu njëkk ba moo dañ laa woo ñëwal nii mu àndu si mu ne ko su bu beneenee defal nii nga def ñëw jàkkaarloog man wax ma li nga bëgg a wax ndax nit akum nawleem bokk moom mooy ak nawle waaye nawloonte nag jikko lay doon te suñu Cheikh wooye na ko baat boobu nekk ku jëm ci sab nawle mu nawloo la doo ko bind bataaxal da ngay ñëw jàkkaarloog moom ndax bataaxal mën naa ko jàng léegi jóg fàtte ko fi ku war a xam-xam ku wërta xam-xam kon noonu la seen diggante meloon dëgg la nag tolloowuñ ci ay at ci saa yi loolu ñun murid yi ñoo koy waxe noonu ñëpp ko xam waaye Serigne Cheikh moom jëfandikoo na baatut nawloo digganteem ak Serigne Abo moo tax mu ne su ko jamono tënkutoon moom ci boppam mooy ñëwal boppam wax ko ci aw làmmiñu boppam ba ngeen xam ne li ngeen def lu sore sori ci moom la mi ngi leen di ñaanal yàlla jéego yi yëpp barkeel di dénk nag ñi nga xam ne ñoom
ñooy ay ndaw di jàng ak seeni waajur xamal leen ne ñii ñu leen jox ñooy ñiy defar nit. am na mel mbokk moo xam ne danaan réew mi daal li ci ëpp lu nit di jëfandikoo la ñuy defar waaye néew na lool lu ñuy defar lu nit di jariñoo luy nit moom lu nit di jariñoo lañ gën a defar ci luy defar nit ci boppam. moom nag moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ba mu xamee ne ci kanam tuuti jamono ngi dox ndax la ko may mooy maa fekke maa gis mag ñi daan nañu wax ne ndaw bu naanee téeméeri ndoxi teen yi bokkut bu taseeg mag mu jàng téeméeri téere na ko mag ma déglu ndax mag ma war koo déglu mag ma danaan téere sàngam nee na ca xët sàngam ca bayit sàngam ndaw la ne ko maa dem barab sàngam mu féete nii féete naa ba mu xamee ne nag moom ci kanam tuuti xam-xam mooy li nga xam ne ku ko amut doo bokk ci àdduna mu teel a jóg moom ci boppam teel a pëkkal ñam mën a pëkkal na leen ay ca leen kat ñu dox jëm ci fi nga xam ne fa lañ dëgmal ñun ñëpp te la fa gën a amal yàlla soxla sax la fa nit gën a soxla diggante ak boroomam ci xam lay tege. moo tax nee na mi ngi dénk ndaw yi nga xam ne ñoo toll ci jàng la leen Cheikh Ahmadou Mbacké doon dénk bu leen jéem a yanu suuf si ndax yàlla ci suuf la ko def ngeen tegu ca kawam allazi ja'ala lakum arda firashan loolu mooy lan bu kenn fab adduna yanu ko fas ko yéene yanu ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon ku yeg-yegal adduna ba def ko ci kaas bëgg ne ko tam yàlla bëggul mu sottee noonu mooy fel loxoom kaas ba war du ko rëcc ko da ca nekkoon tuuru kaas ba mën naa tooy yàlla ci yàlla musal. moo tax ne nañ jël misaal rek ci ku jóg di wuti xam-xam bàyyee sa bopp ak yàlla te fas yéene muñ ndax Seydina Moussa alayhi salaam ba mu toll ci di muucu meew suñuy nopp la ko suñu borom jox ndigal way juróom ne ko sànni ko ci ndox mi la muy tuuti tuuti labut ndax ndigalu suñu borom moo koy tax a dox ci kaw suuf sa ci kaw ndox ma te labut waaye Firawna mam dajeeloon nam toll woon ak yam àndaloon yépp bañ duggee ci ndox ma kenn nettaliwu ko ci ndax Seydina Moussa daa ànd ak yàlla Firawna ànd ak kam àndal mu seytaan yàlla nu ci yàlla musal. kon boog lu bari la waaye bu ma ko tënkee daal mooy Sëriñ Abo xolam sedd na guy am xelamet gën naa dal ci ne mag ña fañ tegoon seen tànk ya du far mukk te yéen ñi jëmmal ngeen ko tey kon ñu ngi gën a fas kóllëre gi lii lépp dama ko yaxaloon waaye gis naa ne am na ñu may xoolu bi ma xool daal kon mën naa ko yemale foofu rek xamal la ne daal sëñ bi moom fu xol bu sedd di àgg weesu na ko ci lii ñu tànn naam buñ ko tegee ci ay yoxoom teg nañ ko ci yoxoy njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ak njabootu teg suru yoxoy lislaam bi yëpp waaye nag bu ñuy lim ne nañ jàpp Sëñ Abo xolam sedd na buy xelam dal na lool nee na ma it su fekkonte ne mën na maa def ay xéewal yu jógee fii yëpp jox la nga yóbbaale leen ko danaa ko def ndax xol bu sedd guy mi ngi nuyu Sëñ Ousmane ndax laata ñuy ñëw xam nañ ne mu ngi fi lañ koy fekk bañ ko waxee it nee na su ngeen demee na ma jottali samay nuyoo ci mbooleem njabootuk Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma bi njabootuk Sëriñ Mbacké Soxna Lo te Sëriñ Moustapha Mouhamad nekk ca bopp ba ak mbooleem yi njaboote di leen xamal ne daal ma nga fa nekkal leen fa fas yéene jokk kóllëre googee doxoon diggante maam ya ak baay ya ba ci jëmmam ji mi ngi leen di xamal ne daal seen jiite moom fu ngeen ko fekk lu mën a nekk seen jiite rek moo ko fa bàyyi waaye lu ngeen ko wax bu dee ay wax koy sottal dana ca wax bu dee ay jéego koy sottal fas na ci yéene jéego bu fekkee it leneen la it
dana ci def lam man ñim jabootu ñëpp it kenn ku ci nekk dana la jox ndigal nga def ca la nga ca man ñenn it su ma ñëwee naa leen wax ne moom it ñu ngi sant ma jottali ko nuyooyu sëriñ Abdou Fattah mi nga xam ne foo ko siin muy dem ci ndigalu suñu aboo la nekk waaye suñu aboo it nee na bu ma wax mukk ba àggale lu mu jamp-jamp lu mu xat-xat ndax nee nañ wata lu mu xat-xat ñu ma sama waju dana taxay moom laa war na jëkke waaye dama ko doon siramtal ku ne xam na ko ci gone gu yor loo xam daa bëgg ay moromam ñee ko ca Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi ñaan ñun ñëpp ñu bokk ko ñaanal jotaay bii ak dëkk bii barke bi fi nekk suñu borom yàggal ko fi te boole ñu yàggal ci ginnaawam saa bu geesoo rek nañu gis sëñ Ousmane dal kaddu yooyu dama mënta wax te saa làmmiñ it dese naa set ni ko sëriñ bi waxe woon gën naa jot gën naa rafet lu ci luñ ci war a jubbanti rek ñu jubbanti ñu ko ci xam-xam diine fii ak xel yu rafet di leen nuyoo it ak mboolem ñi nga xam ne tudd leen fii ak seeni cant dolli di sant nag ndax bi ñu soog a ñëw am na si ñoo xam ne koo ci xool day mel ne gis bi daa neexul te nga ma àndaloon xawma lu ko waraloon waaye fañ ñu dugal bañ fa duggee ba génn koo ci jox pour sa mën a sallal ndax yett yi muy bëgg a wax ndax raxasu ngeen ndax xellil nañ leen ndax xollil nañ leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mbacke xam naa bala ñu wax sëñ Ousmane rek damay may benn bayit rek ci diggante sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ci déggoo googu ñu déggoo woon ak seen way wolof yu xorom dañoo déggoo ci lépp ba ci way wolof yu xoromu ya sax Cheikh Modou Fadil sëñ Moussa daf ne ko woon sa soxla su agsi ci man du moo ko delloo lu ma ca man bu ñëwee rek danaa ko def booba nag jamono melut na tey nee nañ sëñ Fallou xëy am soxla si juróomi dërëm daal di bind lettre sëñ Moussa di ko ca laaj ci wolof ne ko in kunta sa fiddatin ay dan lebal ma juróom aajilan tey dinaa la gërëm waaye it dinaa la fay xam naa ne dañ may jéggal ci bu ma yàqee bayit dinaa la fay aajilan tey dinaa la gërëm Cheikh Moustapha it jot ca lettre ba yurub juróom mu wëlbati ko bindaat te ne ko laakin na yab na cheikh yi mis la ñaari dërëm fal naj'alahu xismayni ku ne dërëm yoruma lu du ñaar dërëm nañ ko séddoo ku ne dërëm ma ngo ñu delloo ko Cheikh Moussa daal di wël sëñ Fallou lu koy liwo ne ko baadiril wa'da yaa saahibi jox ma ko tey yaa waxoon li kon gaawal ci jox ma juróom kon ñoom dañoo déggoon sëñ Moussa xam ne nag sëñ Fallou am na soxla mu ubbi sàq ma boo julli ci njëgu juróomi dërëm jox ko ndaw la ne ko soo demee ne ko du addiyee mayewuma ko nanu ñaanal na doon xosuk murit nañ fi jógee murit yëpp di am xaalis bu sëñ bi soxla ñu def ndaw la dem jox ko kon loolu ci seen diggante yu rafet yi la bokkoon kon dañuy jox sëriñ Ousmane kàddu gi sëñ Ahmadou jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum sëriñ bi xam naa wax dara jafe lool de fi mu ne